membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sipooram ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. umpule woo leen mukk taxawaay bi dégg diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam looloo tax dégg diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam looloo tax direction bu dégg diine ubbi buntu yiw tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir dégg diine gën a mën a taxawu liggéeyam ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile 78 514 78 38 ngeen mën ko jaarale ci Wave Orange Money Wizall Ria wala Western Union dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam ngir mu gën a mën a jëm ci kanam ngir mu gën a mën a jëm ci kanam alhamdulillahi ala ihsaanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinaanihi wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li shaanihi وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه أما بعد mbokk jullit yi li nga xamante ni mooy société yi ñuy dund ñun doomu aadama te loolu nekk coobare suñu borom suñu dundin nekk ne ci ay société lay am li koy baaxal di ko yëwanal di neexal ak dund ci société kenn ku nekk ci ñun da koy wax ne lu mu bëgg la kenn ku nekk di ci wax ñu ciy dajee di ci def ay conférence di ko wax ci partout ñépp di ko wax loolu nekk mbir moo xam ni mooy waral ñu mën a am jàmm mën a am dal ci suñuy société ba tax li tax yàlla indi ñu fii ci kaw suuf muy ñu jaamu ko ñu tal ko mën koo def mën koo taxawee loolu nekk dal googu ak jàmm googu ak neexuk dund googu ci suñu société ak yëwanuk dund ci société yi bokk ci xéewalu yàlla yi gën a màgg yonent bi alayhi salatu wasalaam ne koo xamante ni yeewu na ci yéen yëg sécurité yëg kaaraange amul dara lu koy tiital di ko menacer di menacer sécurité am kon amul problème mu insécurité ba noppi yëg na yàlla defal na ko jàmm joo xam ne mi ngi ci yaramam wala bu amee lu muy tawat am na fu mu fajoo kon tamit amaat na sécurité ci côté boobu ba noppi nekk ne am na lu mu dundee ci bisam boobu nee na kooku mel na ne ñàkkatul dara ci àdduna kon loolu nga gis ne xéewal gu màgg la gu yàlla di defal ay jaamam waaye xéewal googu li muy màgg-màgg yépp suñu borom subhanahu wa taala bu ñuy defal dara ci yim ñuy tàggatal ci mbiru àdduna daf koy jaarale ci ay sabab ci ay yoon yoo xam ni day xamal jaam ñi yoon yooyu nga xam ne moo leen di yóbbu ci xéewal googu bu fekkente ni xéewal gi ñor na leen te li ñuy wax ne bëgg nañ ko yitteel na leen lu dëggu la ci ñoom dinañ jéem a jug soobu ci yoon yooyu nga xam ne moo leen di yóbbu ci xéewal googu kon yàlla subhanahu wa taala buy defalal ay jaamam xéewal yu mel noonu da leen di tàggatal yoon ya nga xam ne sabab ya nga xam ne moo leen cay yóbbu ndax loolu mooy doxalinu yàlla ci digganteem ak ay jaamam nga gis ne yoon yooyu nga xam ne mooy yóbbu ci xéewal yooyu ay yoon yu bari la sabab yi koy indi ci réew ak ci société sabab yu bari la mais dañ ciy tànn lenn rek ci sabab yooyu benn principe boobu mooy sàmm gu ñu war a sàmm ak respecté bu ñu war a respecté suñuy valeur ñun doomu aadama muy wàllu jikko yu rafet yi nga xamante ni moom mooy fondement wu suñuy jëflante ak suñu dund gi ñu dund suñu biir ensemble loolu bu fekkente ni yëwan nekk na ci baax nekk na ci jàmm ak dal dina mën a am suñu biir ndax suñu jëflante lépp day tegu ci kaw lu baax njariñ lay jur mais bu fekkente ni problème bi foofu la nekk ci jikko yooyu nga xamante ni moom mooy liy nekk laytaay nekk fondement wu suñuy jëflante foofu la yàqu-yàqu bi nekk jëflante yi li ci ëpp lorante lay doon li ci ëpp du nekk luy jur jàmm du nekk luy jur njariñ mais luy jur loraange lay doon loolu moo tax ñu gis lislaam jël jikko yooyu ak valeur yooyu nga xam ne mooy taawu suñuy jëflante mooy enveloppé suñuy jëflante lislaam jël ko def ko mu nekk lu rëy lu mu jox yitte ju rëy ba boole ko ci sa diine xamal leen la yow jow julit bi sa ngëm yàlla du wér sa ngëm yàlla du baax
li fekk sa jikko yooyu defaruloo ko ba say jëflanteeg nit ñi du leen lor. boo demee ba say jëflanteeg nit ñi sa dëkkook ñoom sa nekk ak ñoom sa lépp looy jonjoog ñoom rek dafay am loraange guy jóge ci yow di jëm ci ñoom, kon yow sa ngëm yàlla des na. loolu la lislaam jàngal mu nekk ne kon lislaam xam gi mu xam solo jikko yooyu ak nekkin boobu nga xam ne doomu aadama yi war nañ ko am seen biir, moo tax mu jël ko àggale ko ak jox ko dayoo boobu noonu nga xamante ne am na ko. noonu la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee. li ko waral mooy ne ngir ñu mën a dund ci jàmm foog sécurité suñu biir am, mooy ñun suñu bopp ñu bañ a lorante ci suñuy làmmiñ ak ci suñuy loxo. loolu foofu la mbir mi di tàmbalee ci ñun ñëpp kenn ku nekk suñu biir. loolu ci lay law di dem ba société bi am dal, am jàmm, am benn stabilité bi, am sécurité boo xam nit ki bu fiy dund da koy yëg ci jëmmam, ci alalam, ci njabootam, ci léppam. loolu moo tax lislaam xamal ñu ne jikko yooyu nga xam ne ak melokaan yooyu nga xam ne nit ñi dañ koy melowoo dafay jeexital di impacter seen nekkin, da cee am yoo xamante ni ñoo ci gën a am solo. ma tudd ci benn mooy dëggu. mooy nit ki nekk nit ku dëggu, du wax lu dul loo xamante ni lu dëggu la, du jëf lu dul loo xamante ni lu dëggu la. mooy tëndeku safaanu dëgg te mooy fen. ñu baal ma ci kàddu gi mais faw noonu lañ ko mën a waxee ndax dañuy waaraate. fen boobu nga xamante ni mooy safaanu dëgg mooy nit ki di wax lu wuuteeg li am ci tayeef wala ci njuumte. bu dee ci tayeef la, tayeef googu moo koy jural bàkkaar, moo koy jural ay yàqu-yàqu yu rëy rëy. bu dee ci njuumte la nag nit ki yàlla mën na koo ngàntal ci njuumte bu fekkente ni gàttañ luwul, daa wax lu wuuteeg li am fekk ne daa xamul mu juum. waaye bu dee ci tayeef loolu la ñu tuddee fen. loolu nag yàqute gu rëy la. al imam Ibnul Qayyim dafa wax ne fen day yàq nit ki perception bi mu am ci réalité bi. nee na nit ki buy fen, bu defee fen mu nekk jikko ju nekk ci moom, lii am ak lii xew moom njàngat mi mu ciy am ak gis-gis bi mu ciy am du bokk ak ni mbir ma tëddee. kon moom na mu koy gisee du bokk ak li am, na mu koy jàppee du bokk ak lu am. bu koy jël di ko transmettre nit, da ko koy transmettre de manière erronée, mooy da ciy defaat njuumte. loolu fenkat bi bu jëlee li nga xam ne mooy information bi mu tuxalal la ko yóbbul la ko, jël xam-xam bi tuxalal la ko yóbbul la ko, dala koy jox ci façon boo xamante ni bokkul ak na mu tëddee. bu ko defee moom mu ciy loru, di lor ki nga xam ne moom mooy nekk ak moom en contact. beneen mbir bi ci nekk mooy nee na bu fekkente ni loolu dem na ba nekk lu affecté li nga xamante ni bi moom mooy faculté bi nga xam ne amoon na ko ci mën a jàngat mbir ak gis ko, dafay dem ba nee na nit ki jëfam yi nga xamante ni ci xam-xamam lay juddoo, jëf yooyu tamit ay jëfi fen lay doon. ndax li muy jàpp baaxul, ci loolu lay sukkandiku di jëf. mu ne léegi boo ko defee fen ya nga xam ne ci xam-xamam la nekkoon day daal di dem ci ay jëfam. mu ne kon ay jëfam day nekk ay fen comme ni muy fenee ci làmmiñam. mu ne kooku bu ko defee dootul jariñu ci ay waxam, dootul jariñooti ci ay jëfam, lépp loraange la koy jural. mu ne lii moo tax fen nekk cosaanu bépp jukko bu ñaaw. yàqute yi ngay jooy ci société bi boo ko seetloo yu ci bëri ci yi nga xam ne moom mooy yàq suñu dund, di ko pourrir, delloo ko ci benn jikko muy fen. ñàkk a melowoo melokaanu dëgg, ñàkk a melowoo melokaanu dëgg, te mu nekk benn phénomène boo xam ne bu jar a saafara la. ndax problème yu bëri ñuy dund ci loolu lay delluwaat bu fekkee jàngat bi nga koy jàngat xóot na. mu ne loolu la yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxoon ne li nga xamante ni mooy kadib di fen, innal kadiba yahdi ila al fujur. mu ne fen yonent bi alayhi salaatu wa salaam ni mu ko waxee daf ko résumé. mu ne fen dafay jël nit ki yóbbu ko jëmale ko ci lépp lu bon, lépp lu ñaaw, mu tuddee ko al fujur. te mu ne mbonte googu day yóbbu nit safara. kon fen du jëmale nit ki fu baax. noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxee. loolu nga xamante ni bi moom mooy fen dafa am ay façon, waaye ba ca gën a ñaaw gën caa yàqu mooy fen ci diine yàlla ji. mooy di waxal yàlla lu amul, di wax ci diine lu amul, parce que am na ay intérêt ak ay calcul yu nekk ci ginnaaw loolu. buñ demee ba loolu tas, yàqute gu bari lay jur. ndax diine mooy li gën a am solo ci loo xam ne yàlla wàcceel nañu ko, ñu war cee sukkandiku pour mu defaral ñu suñu tey, suñu dund tey, defaral ñu suñu ëllëg. bu ko nit jëlee di ko jëfandikoo di ci wax lu amul pour manipuler nit ñi, loolu ci li gën a mën a lor doomu aadama yi ci la bokk. loraange googu moo gën a foor fuuf loraange gi ñu leen di lor ci di leen fen ci seen mbiru diine, ci seen mbiru àdduna. fen nit ñi ci seen mbiru diine di leen ci manipuler moo gën a rëy, gën a foor, ëpp lu muy yàq ci ñoom que liñ leen di fen ci seen mbiru àdduna. xanaa nit ñi kay la seen àdduna ñor gu toll ne seen diine ñorewu leen noonu, ba tax bu leen nit ki fenee ci seen àdduna mu metti leen mettit woo xam ni buñ leen ko fenee ci seen diine du leen mettee noonu.
moo tax suñu borom ne kan moo dàqatooñ ki nga xam ni day fenal yàlla ngir di sànq doomu aadama yi li muy tekki ndax daf ne li yudilla naasa bi gayri ilm laam jooju laamul aaqiba wa sayruura lañ koy tuddee mooy kii fen ci yàlla di wax ci yàlla lu amul di wax ci diine yàlla ji lu amul liy juddoo ci ay jëfam mooy day sànq doomu aadama yi bu ko defee ñu bari ci nit ñi nga xam ne seen xam-xam soriwul bu ñuy déglu kooku nga xam ne ragalul yàlla day wax ci diine te la muy wax nekkul lu tegu ci dëgg nekkul lu tegu ci njub ak ci xam-xam lu bari ci ay doomu aadama ñooy sànkoo ci moom nekk ci réer ba noppi ànd ci ak dëgër bopp ndax dañ jàpp ne lañ nekk njub la ndax diw ak diw wax na ko fekk na diw la mu wax te dëppoowul ak li nga xamante ni moo am ginnaaw fen boobu bu jàllee beneen topp ci mooy ci jëflante yi nit ñi jëflante seen biir bu ci manque de sincérité amee lépp tegu ci kaw naxante ak njuuj njaaj xamal ni fitna am na ci suñuy société yonente bi alayhi salatu wasallam dafa wax ne ñaar ñiy jëflante bu fekkente ni dëggu nañ ci seen jëflante boobu leeral lépp lu ci am ñu teg ko ci kaw transparence teg ko ci kaw lu leer ak loo xam ne dëgg la nee na yàlla daf leen ciy defal barke mooy kon bu ñu jëflantee ci suñu société yi di dund te lépp ci suñuy relation ñu teg ko ci kaw dëgg la ko tàmbalee ci kaw ba ci suuf yàlla da ciy def barke waaye nee na bu fekkente ni jëflante yi nii jëflante yëpp ci naxanteeg fen ak nëbb la ca am lañuy ci lañ ko teg nee na yàlla day rocc barke ba muhiqat barakatu bay'ihima xadis boobu rek boo ci taxawee mën nga jàngat problème yi ñuy dund yépp mën nga ko jàngat suñu société yi muy xadis bu màgg mu bokk ci yi nga xamante ni dina juddoo ci fen boobu bu tasaaroowee ci nit ñi dem ba nekk ay jikko ba installé wu ci nit ñi ba nit ñi jël ko adopté ko comme benn système de vie dem ba sax jaakaar ni loolu ci muus la bokk léegi li ñuy wan ne dañu dem ci léegi ci inversion des valeurs mooy yebonoon léegi moom moo baax ci nit ñi mooy dem ba yooyu dañ ñoo jàpp ne sax ay qualité la léegi ay qualité yu ñu war a nawee nit ki li muy jur mooy naafeq gu tasaaroo ci nit ñi ndax naafeq ay jikkoom bokk nañ ci gën a fës wax lu dul dëgg yàlla melal na naafeq yi ne ay fenkat lañ duñu wax dëgg ay nit lañ yoo xamante ni bu ñu dikkalee ñi gëm yàlla ne ñoom gëm nañ bu ñu demee ci ñi wedd yàlla ne dañ leen di nax rek bokkuñu ci ñoom gëmuñu leen waaw maanaam daal ñaari visage la ñuy yor ay kanam xar kanam yu bokkul la ñuy yor fu ñu dem rek selon seen intérêt ñu daal di mel na ñooñu bëgg ñu mel ko melokaan bu mel noonu bu bëree ci société ñu mel noonu ay yàqkat lañ ay poson lañ yoo xam ne dañuy yàq moo tax yàlla ne naafiq yooyu bu ñu leen waxee ne leen dee leen defar te bañ di yàq laa tufsidu fil ard bu leen di yàq dee leen defar dañ naan ñoom dañuy defar ci defar lañ dëkk tànk yu ma séqi rek wala lu ma wax rek defar laa ci jublu yàlla nee na ñoom ay yàqkat lu yu mag lañ xam nañ ko wala xamuñu ko yàq rek la ñuy liggéeyee ndax li nga xamante ne bi ci la ñuy dox mooy seeni intérêt loolu ci wàllu diine ak ci wàllu àdduna te ak a bëri ci suñu société yi nit ñu bëri di loroo ci ñoom bu fekkente ni li nga xamante ni moom mooy fen tasaaroo na ci ay nit ba sori ci seen biir da nga gis ne wóoloonte dootul amati kenn dootul wóolooti sa moroom ndax nit ki nga mën koo wóolu faw dëgg nekk ci moom faw mu nekk ku dëggu pour nga mën koo wóolu dañ naan une personne digne de confiance parce que dafa nekk ku véridique ku dëggu mais bu demee ba dëgg googu néew ci nit ñi ndax fen nu mu baree kenn dootul wóolu kenn ndax koo jëflanteel mu nax la koo jëflanteel mu war la li yonente bi alayhi salatu wasalam waxoon ne mandargay naa fekk ñett la mu ne bu waxee la muy wax du doon dëgg ida xaddasa kadaba naka noonu ci muñ ko wóoloo mu war léegi jikko yooyu bu fekkee tas na fitna ci fitna ju rëy rëy la ñuy nekk yi gën a màgg ci suñu dund dañ koy jël teg ko ci ay loxoy nit ñu def ci jëf yu mel nii nu ñuy def ba suñu dund mën a yëwan lépp ci jikko yi lay delluwaat te buñ demee nag ba kóolu googu ñu war a mën a wóolu nit ñi ak wóolonte bi ñu war a mën a wóolonte suñu diggante amatul nekk lu rompre xamal ne suñu dund yàqu na nekk nañ ci fitna boo xamante ni fitna bu rëy la comme ni ko yonente bi alayhi salatu wasallam waxee ba muy wax ci mbiru fitna yi ñëw ci mujj jamono bu nit ñi demee ba jëflante ji nekk lu jaxasoo lool waaye nag wóolonte amul seen biir kenn warta mën a wóolu sa moroom ndax ku nekk da ngay jéem a xool noo naxe sa moroom nee na jéemal fexe nga néewal sa jëflanteeg nit ñi sa kéemtalaay kàttan moytandikul nit ñi nekkal nit koo xamante ni ku méfiant ngay doon jëlal ci ñoom li nga xam loo xamul nga bàyyi loolu la yonente bi alayhi salaam xelaloon Abdullah ibn Amr ibn al-As mu nekk mbir boo xamante ni mbir bu màgg la nga gis ne bu fekkente ni dañuy xool li nga xamante ni mooy suñu société yi ni mu tëddee melokaan yu mel noonu bari na ci waaye bu fekkonte ni xam nañu dëgg-dëgg gravité bi ñuy jug di wax ak jéem a xool nu ñu defee ba saafara loolu ci nit ñi kenn ku nekk tàmbalee ko ci boppam ci suñuy jëflante suñuy doxalin demal ci marché bi
benn produit boo fiy jéem a jënd kala koy jaay soo moytul ma ngi la cay jéem a nax boo gëstoo lam la cay wax du nekk dëgg jëlal benn ouvrier nga liggéeyloo ko lam la cay wax la ci ëpp du nekk dëgg maanaam si suñu jëflante yi ñu jëflante suñu biir amul luñ ciy def lu dul ne ñu ngi jéem a naxante ku ne yaa ngi jéem a toj sa bopp morom léegi loolu bu fekkee ci réew dafa dem ba nekk jikko yoo xam ne dafa ancré ci nit ñi naka lañ mën a jaakaare ne réew moom dafa war a am dal am jàmm am naataange am lépp lu ñu bëgg te fekk na ñun ñi yor réew mi nga xam ne ñun ñooy nekk ay responsable nekk ay ministre nekk ay gouverneur nekk ay nangam nit ñi nekk ci mbedd mi ñooy nekk ji ñu yor ji poste yooyu bu jikko yooyu nekkee ci nit ñi dina nekk ci place yooyu bu ko defee itam jëf ji benn lay doon rek xëy na bi mu koy def ci jamono ki koy def ci marché bi rëyul ci yow ndax li muy def ci niveau am la yem waaye ku mel ne moom bu yoree lu rëy loo xamante ni mbiru askan bi la di ko ci def bu boobaa nga soog a yëg nag mbir mi dëgg-dëgg ni mu ñi jëf ju mel noonu ñaawee kon ci suuf la yëg ci kaw lépp l'islam réglé woon na ko ci yar nit ñi defar seen i jikko ak yitte woo wàllu jikko fexe ba l'islam bi ñuy dund ne gëm nañ ko mu def ci ñun mbaax def ci ñun dëggu jullit dina am bépp melokaan ba mu des fen yonente bi alayhi salaam daf ne jullit dina melowoo lu ne ba mu des fen qul innama yaftari alkadiba alladina laa yuminuun jullit bu gëm yàlla am lu ñu tuddee iman dafa war a melowoo melokaanu sidq ndax ngëm yàlla ak tasdiq muy dëggal dafa nekk loo xam ñaari mbir yoo xamante ne ñooy ànd loolu moo tax melokaanu naafiq yi mu bokk ci fen ndax jullit dafay nekk ku dëggu mu dem ba li ci grave mooy bu fekkee dem na ba installé wu ba dugg ci lu normal ba nit ñi yaakaar ne sax yeewu la muus la ci jëflanteeg nit ñi ci wàllu diine ak àdduna lépp nga leen di nax ñu nax nit ñee naxa ba nelaw loo leen ci lépp te cosaan li dëgg-dëgg ci mbiru diine la ndax nit ñu ci bëri nax yi ñeen di nax ci àdduna dinañ ko nangu waaye nax yi ñeen di nax ci diine duñ ko nangu koo ci waxal li yàlla wax yonent bi wax xamal ko ne ko yu bëri ci yu muy jàpp ci ay nax la tegu danaan la déedéet day bañ bu dee ci wàllu àdduna nag bu gisee nit wóolu ko mu wax ko ba ubbi ay bëtam ci ne ñi ngi koy nax mu xool daal di xalaat tuuti ne waa wax na dëgg dañ may nax daal di jóg ne damay fipp nelaw gu peuple di nelaw li ci ëpp ci nax yu ñu leen di nax ci àdduna boo ko seetloo ci sànni ci diine lay jóge Europe loolu moo ko tas moo ko yàq Europe seen révolution ya fa am ba ñu soppi seeni wàllu àdduna na muy tëddeeg na mu ajoo la ko waral dëgg mooy ci jamono ña daan jiite yore ay nguur dañ doon lëkkaloog ña yore diine ñuy nax nit ñi parce que ki yor diine mooy nelawloo nit ñi bu ko defee ki yor àdduna di nax nit ñi di def lu ko neex problème bi yépp loolu la loolu nag bu fekkente ni feebar yooyu saafara wuñ ko ci suñu société wallahi dañuy sonn mais li ñuy lijjanti lu ci bëri du lijjanti ko ay problème rek liy yokk moo tax kon foog ñu defaat diagnostic dellu ci cosaanu mbir mi problème bi dëgg-dëgg fan la jikko yi la l'islam ni mu ñu war a coobee fóot ñu ko fóot suñuy jikko dëgg defu ko foog ñu delloo si waat suñu rapport ak suñu relation ak suñu diine ci njàng ko njàngin mu set njàng mu wér fañ ko war a jànge bàyyi parparloo gu metti gi ak yu ci ajoog yi ci jëm ci loolu yàlla daf ñoo def ay jullit la ñu def ay jaamam lañ mu indi ñu fii ci suuf ne ñu nañ ko jaamu toppaloowuñu leneen lu dul yoonam wi nga xam ne dafa tànn yonentam bi yabal ko ci ne wan leen yoon wi ñu topp la wa in tutiuhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin ñu góorgóorlu teg suñu bët ci loolu góorgóorlu xam loolu lan la nekk ca nekkin bi yàlla gërëm nekkin bi yàlla gërëm mooy ban mooy ci alquran gis nañ ay góor yu nekk ci loolu nekkin bu rafet ba yàlla gërëm leen fekk na ñu ngi dund ci kaw suuf nit mën na am garantie bu ëpp boobu nit mën na am garantie wu yàlla wàcce ay saari alquran ay aaye alquran mu jóge ca juróom-ñaari asamaan wàcc ci yonentam bi yàlla di wax ne ñii diw sàngam gërëm naa leen dinaa leen dugal aljanna te fekk ne ñi ngi dund ci kaw suuf melokaan boobu ñu mel ba yàlla defal leen loolu lañ war a wari ji xam lan la jéem a góorgóorlu ci loolu waaye lu ëpp ci ñun loolu yitteelu leen ban wax lañ war a gën a mën a gëm gën koo mën a wóolu waxi yàlla ji nga xam ne bu ñu nee allahu akbar di julli moom la ñuy tari ndax xam nañ ni ci yàlla la jóge sañu ñoo tari leneen lu dul waxi yàlla lan lañ mën a gëm lu raw loolu kon li dangereux mooy ñu dem ba bàyyi loolu mu installé wu yonente bi alayhi salatu wasalaam xamaloon ñu ne ñoom ci ba muy wax saxaaba yi ne leen ay fan a ngi ñëw seen ginnaaw yoo xam ne fani naxaate la fani naxante la sinuuna wala ay yaam xaddaat la ko tuddee fani naxante ku ne di jéem a nax sa morom dëgg nit ñi jël ko jàppee ko ay fen ñu jàppee ko dëgg nit ki dëggu ñu ne fenkat la di ko tuumaal di ko melal melokaanu fenkat yi ñu jàppee la nit ñu dëgg ñu toog di xoggale ku ne ci rajo ak télé yi di wax loolu yonent bi ba mu koy wax boobu ak léegi ëpp na ñaata siècle suñu digganteeg yonent bi alayhi salatu wasalaam
mi ngi mel ne tey ji la ko doon wax suñu jamono ji ñuy dund te ñun jullit yi ñuy dégg loolu ñu koy jàngal ne suñu yonent moo ko wax te duñ ci sax bàyyi xel yàlla nañ yàlla dool defal tawfiq rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sippooram ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah umpule woo leen mukk taxawaay bi dégg diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam looloo tax dégg diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar ak di beesalaat ay matériel am saa su nekk ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam looloo tax direction bu dégg diine ubbi buntu yiw tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir dégg diine gën a mën a taxawu liggéeyam ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile 78 514 78 38 ngeen mën ko jaarale ci Wave Orange Money Wizall Ria wala Western Union dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam